xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. jërë ngeen jëf ci ànd gi ak ñun ci chaîne bii di Buzz 221 HD. foire ba Mama Vulgaire di amal ab coiffeuse daan nañ ko fay teg loxo ngir sàcc lu toll ci 35 paires ci ay dàll. ab coiffeuse la boo xam daan nañ koy arrêté en flagrant délit de vol ca foire ba nga xam ni ab foire commerciale la ñu organisé woon ko par la commerçante tiktokeuse Mama Vulgaire à l'esplanade du stade Léopold Sédar Senghor aux Parcelles Assainies. moom mii daan nañ koy déféré mercredi au tribunal de grande instance hors classe de Dakar. scène bi nag ni mu déroulé mooy bu 21h jotee Emudé Ndiaye 42 ans di ab coiffeuse mu dëkk ca Parcelles Assainies unité 12 daa présenté wu nag ca stand d'une vente de chaussures pour marchander une paire maanaam kon pour jënd benn peeru dàll. waaye nag daal ginnaaw bi nga xamee ni ñi ngi amal transaction bi plaignant bii di N.A. Diop moom mii doon wër weccet son assistante constate la disparition d'un carton de chaussures d'une valeur de 75 000 francs CFA. mise en cause bi nag daal jamono boobee nekkoon ci place daal na incité alors pour récupérer sa paire achetée et quitter les lieux sans attirer les soupçons. maanaam kon moom day doon na yàkkamti ngir récupérer daal yi nga xam ne jënd na ko waaye daal di gaaw jóge foofee ngir mu bañ a attirer benn soupçon. waaye nag quelques instants après le gardien de la foire daal na koy gis nag moom mi muy jéem a jàllale carton bi nga xam ne moo defoon 35 paires de chaussures yi par-dessus les barrières des clôtures doon négocier nag ak benn conducteur de moto ngir nag mu daal di koy transporter à l'extérieur. le vigile India ci boppam nag di ab garde rapproché nekkoon ci bërëb boobee daal koy interpeller réclamer ko ab facture boo xam nag daal moom mii mënu ko woon a fournir. ginnaaw ba ñu daal koy maîtriser mu daal doon na sax jéem a nag daw di jéem a dugg ci mbooloo meeg yu ni mel ginnaaw ba daal nañ ko maîtriser yóbbu ko commissariat d'arrondissement des Parcelles Assainies placé sous le commandement du commissaire El Hadji Ali Sow. Emudé Ndiaye moom mii day daal nañ reconnaître les faits daal di xam ne nag daal moom mii moo sàcc liñ koy giiñ daal di wax ne nag mi ngi jégalu victime bi waaye di sàkk ñaar di koy yërëm ci loolu yi mu daal déclaré nag ci audition am ni loolu yi laa déclaré kon ci audition bi maanaam bi ñu koy diglu. defeere nañ ko mercredi ci tribunal de grande instance hors classe de Dakar. moom mii day mi ngi tontu ci chef d'accusation yi lu jëm ci vol ab mésaventure survivant lors d'un événement commercial télécours organisé par l'influenceuse et tiktokeuse Mama Vulgaire avec le soutien de plusieurs célébrités dont Bijou Ngoné de la 2STV, chanteuse bii di Viviane Chidid ak la célèbre vendeuse de savon Jojo Golo avait également fait le déplacement pour l'occasion. di ñaan ngeen abonné activer cloche de notification bi te aimé vidéo bi jërë ngeen jëf.